Assalamualaikum, bonsoir, bonjour, warahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñent doomu adama yop, goor jigen mak ba ci ndaw. Tay nak ñoo ñëwaat fi di len proposer mënumbe. Ndax wax dëgg Yalla kat mu ngi def lo xamanteni ci réew mi doomu adama yi ñu ciy contane. Képp ku ko bëgg sétane nak la nga abonné ci fi site bi ñi wax l'officiel. Mënumbe tej na dëkk bi. Kon xana neex. Jo waaw kay wa bitim rew wa senegal wa aduna wa sambe école wa touba wa mondial bi dama bëgg képp ko nga xamantene yaangi sétane man lu mbé di bëgg di am ay vidéo yépp lu mu mësa def ci aduna bi yaangi dé dama bëgg li ma lay waja wax tapé ko nga abonné li nga xamantene moy man lu mbé l'officiel yaangi dé boko abonné vidéo bu man lu mbé mësa jouer vidéo bu man lu mbé mësa dougal dang koy am dama bok yeen bokku sereer yi mbokki jola yi mbokku alpular yi mbokku saraxule yi mbokki sosé yi mbokki balanta yi mbokki chrétien yi yeen ñep abonné len ci manoumé l'officiel fofu lay toje fofu lay xoyam mané manoumé l'officiel day neex té da fay toj day ñu wax ñu baxé ah fi toj na dé.